demewul noonu yàlla baal Cerno mon cher ami nag maa bàyyi temps yi mais garaawul assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokki jullit yi bokki taaliba yi ñoo ngi leen di ziyaare bu baax bokki waa réew mi yépp ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di leen balu àq bu baax waaw mën nga toog mën nga génn mën ngaa toog toogal ma te di leen bal àq tàngalal ma ndox ma sangu temps yi dëkk bi daa sedd maa ngi leen di ziyaare bu baax di jëkke nag loo xam ne jàpp naa ne war na ñor ku ne mooy situation bi nga xam ni moom la sunu bokki jullit yi dëkk ci Turquie ak Syrie di dund nga xam ne fukki junni ak ñett ci ay jullit rekk daanaka wàññeeku nañ ci lim bi nga xam ne ñoo nekk ci kaw suuf di ay taalibe yonent bi mbaalu ko jege kon noo ngi leen di massawu dëkk yooyu di leen jaale di ko jaale sunu bopp nag ay di ko jaale képp koo xam ne rekk ab jullit nga nekk ci kaw suuf si di ñaan yàlla mu def jàmm ci àddina bi ndax dafa mel ni njiiti àddina bi moom fi mu toll nii bëgguñu jàmm boo xoolee situation bi am diggante Russie ak Turquie te Union européenne di ko xamb parce que fan yi yëpp Volodymyr Zelensky mi ngi wër mi ngi dem ba ñu koy jox drapeau Union européenne mu mel ni ñoom dañ ko bëgg a dugal Union européenne te buñ ko fa dugalee automatiquement mën na am mu dugg OTAN te bu xesee ba dugg OTAN guerre bi dafay compliqué dafay nekk daanaka guerre mondiale rek parce que Union européenne OTAN daanaka pays membre Union européenne bi yëpp 27 yi li ci ëpp ay membre OTAN lañu Turquie bii nga xam ne am nay jafe-jafe ci la bokk kon yal na yàlla delloo si xel yi parce que ba fii ñuy wax amul benn réew boo xam ne wax na ci am ci taxawaay bu wóor bu mel ni jàmm ko tax a jóg kon loolu yàlla nañ ci yàlla defal ndox mu set defal ñu ci jàmm li ci des mooy dellu siwaat ci sunu activité réew sunu yëngu-yëngu réew sunu li nga xam ne noo ko bokk te ñoo koy bokk faw ba àddinay tukki sunuy doom di ñu ci wuutu sunuy doom seen doom di leen ci wuutu muy loo xam ne nag kon ku ne war naa jàpp ne alali jàmbur la boo fi nekkee yaa ngi fi waaye danga ko war a sàmmal ñi nga xam ni mooy génération yi ñëw sunu boroom tabaraka wa taala ku mat a bàyyi xel la ci jëf ci wax ci yéene ci xalaat ndax dama defe ne
ñu bari gis nañu benn image boo xam ne seetlu wuñu ko waaye image bu mat a jàngat la, image bu mat a seetlu la. mooy dama gis semaine bi Macky Sall dem Thiès, Idrissa Seck toog ci càmmoñam, Macky Sall di kilifa gi. ma fàttaliku 2004 bi Macky Sall bi Idrissa Seck amee jafe-jafe ak Abdoulaye Wade, ancien président au Sénégal, ba def CD yooyu. xawma ndax yéen a ngi fàttaliku CD bi Idrissa Seck defoon. wax na ca lu bari waaye wax na ca digganteem ak Macky Sall ci jataay boo xam ni dafa mel ni Macky moo fa gënoon a ñàkk solo. mu misaal ko ci gone gu toog ci ruqu saal bi rek di ataaya, kilifa yi di waxtaan ci réew mi nan la war a doxee ak fan lay mujj. mu daldi wax ci jataay bi ni Macky Sall dafa ñëw ne ko Idrissa, xawma nu mu ko woowee ci jataay bi, waaye lim ko xamal mooy moom directeuru Petrosen rek doy na ko sëkk. yéen a ngi fàttaliku CD boobu. directeuru Petrosen rek doy na ko sëkk la ko wax. nga xam ne booba lim yaakaar ne moom bu ko amee xolam sedd, booba ci Idrissa Seck la ko yaakaar. 2004 ba presque 2023 19 ans la. Idrissa Seck toog ci wetu Macky Sall dis ngóoram. loolu lu mat a bàyyi xel la. sunu borom tabaaraka wa taala moo def loolu. yàlla moo jël Macky Sall def ko président de la République du Sénégal, fexe ba Idrissa Seck doon as ngóoram toog ci wetam. tonton Bach, lu yéeme la. boo xoolee image bi ni ñoom ñaar ni ñu toogee ba ñuy waxante de, booba yaakaari Macky Sall mi ngi ci Idrissa Seck. booba Idrissa Seck it jàpp na ne dara tëwu ko. et pourtant musul xalaat wala mu sóoraale ni Macky Sall mii ma def as ngóor nii muy ataaye ci ruq bi mooy dooni ëllëg président wu Sénégal, doon sama kilifa. may waxanteeg moom ci kàddu gu nooy, di nooyalanteeg moom, di waxanteeg moom kàddu gu rafet. àddina ëllëg mat naa sóoraale, mat naa bàyyi xel. waaye ëllëgu yàlla sunu borom tabaaraka wa taala moom jaam ñi, te lu ko soob la ciy def. kooku moo mat a yaakaar, moo mat a wóolu, moo mat a gëm, moo mat a doyloo. amul kenn koo xam ne destin wu kenn mi ngi ci loxoom. kon na ñëpp delluwaat ci yàlla. image boobu man day wax dëgg yàlla bu ma ko gisee daf maa delloo ci sëriñ bi, delloo ci sunu borom. ma xam rek ni yàlla rek a jara wóolu, yàlla rek a jara gëm, moom rek a jara yaakaar, moom rek a jara doyloo. interprété na nag ay waxam, mooy ñu bari dañ ko ni la mu waxanteeg moom dugal na ci ay cax ci biir, ndax ku la ne séddal ëllëg, loolu ay wax la. génn bu rafet ay wax la. yaatalal sa dënn ay wax la. ndax am na ñoo xam ne lañu lay reprocher c'est constructif, am na njariñ. waaye am na ñoo xam ne lañu lay reprocher ça peut être abusif. mën na am parce que nit ki saa bu tuddee sa personne physique wax la ci dara rek, kooku lam lay wax mën naa am amul solo. waaye fonction bi nga occupé en tant que président, même ku la ne monsieur le président, war ngaa taxaw dégluwaat baat bi mu wax. xalaat démb ndax xalaatoon nga ne baat boobu di nga ko dégg. nga sant yàlla ci dégg bi nga ko dégg, te góorgóorlu te xam ni faw di nga dégg ancien président.
ndax dara saxul dara lépp loo gis rekk sunu borom da ko wutal àpp. kon loolu daa mat a bàyyi xel. bi ci des mooy ba tey yàllaa ngi wax ak ñun. man damay nit koo xam ne mbiri sëñ Tuubaa damaa ñor, mbiri sëñ Tuubaa rekk a ma ñor, wor may Tuubaa damaa ñor, wor may Tuubaa rekk a ma ñor. tey jii sunu borom it waxaat na ñun ci anam yoo xam ne mat naa bàyyi xel. Ousmane Sonko bi muy dem Touba ñun ñépp dañu ne tekk di ko xool ba xam nan lay duggee Touba, nan lay jëflante ak waa Touba, naka la mbir mi di demee. ndax xam gi nu xam léegi ni mbooloo mi mel ci moom nekkat mën naa déborder, ñu ne tekk di déglu. waaye yàlla sabaaraka wa taala moom it suturaal na ko lool, ndax ni ma ko teglee ci poste bi rek. Ousmane Sonko dugg na Touba dugg bu rafet, la àqi Touba ak wormay Touba yellool, rawatina jumaa ji nga julli si ànd ak mbooloo moo xam ni contrôlé woo leen, mënoo leen a contrôlé ñoom ñépp. nga mel ni kuy dox ci kaw ay nen, te nen bu toj rek mën naa jur musiba. ndax penku jumaa ji mat naa wormaal, biir jumaa ji mat naa wormaal, barabu sëriñ bi mat naa wormaal, sëriñ bi ci boppam mat naa wormaal. waaye loolu lépp yàlla dimbali na ko ci ba amu ci lenn loo xam ne ci aw doxinam moom ak ñamu àndaloon gis nañ ci lu ñu leen di reprocher. macha allah yàlla nag moo wormaal sëñ Tuubaa wormaal gu wóoru wóor. kon loolu bu ñëwee yàlla sàmm worma jooju, mu jaar ci moom mu sabablu ko, loolu tabaarakallahu loolu tawféex la. waaye daf caa dolli loo xam ne mbirum yàlla rekk la. ndax nga génn jumaa ji nit ñi di yuuxu, nga taxaw ne leen wax leen jërëjëf Sëriñ Tuubaa. loolu c'était le coup à marquer, parce que ay nit yu yuuxu mënoon naa ñaaw lool ci urumu jumaa ji. waaye jërëjëfe Sëriñ Tuubaa ju ànd ak nit ñi di jéggalu, parce que jàppuñu woon ne noonu la war a demee, bëgguñu woon mu demee noonu. loolu day sant nañ ci bu baax Sëriñ Tuubaa, waaye sant nañ ko ci moom ci ni mu taxawee ak ni mu wormaalee barab bu tedd boobu. wormaal Sëriñ Muntaxa ba mu dem moom taxul may wax, waaye képp koo xam ne kilifa nga, mbooloo topp la ngir yàlla ak Sëriñ Tuubaa, nga julli si woon ci jumaa ji, am nga ab jàngat boo war a def ci mbir mi. ndax kat mboolem ñi daw topp Ousmane Sonko di yuuxu li ci ëpp ay murit lañu, mbaa boobu ñépp sax ay murit lañu, te benn baat rekk moo leen boole ak Ousmane Sonko, muy baatub yaakaar. yàlla rekk a xam lii xew ëllëg, waaye baatub yaakaar boobu daa war a dellu si fépp foo xam ne nekkoon na fa te daawu fa tasee sax faf. waaye nag li may junj lu délicat la. kilifa boo xam ne yow sabab lu wool la tax mbooloo mi topp la, dañ laa topp rek te yàlla tax, ak Sëriñ Tuubaa, amel nga leen ñaari laaye biir yoo xam ne
lu war di dëgër la, lu war di yaatu la, lu war di nekk loo xam ni lu constant la, lu war di sax la. dafa war a constant ànd ak assiduité. mooy taalibe sëñ Tuubaa yi nga xam ne yow ñi ngi ci sa loxo, te boo wéetee ak sa bopp ak koo mën a doon xam nga ne liggéeyoo lu tax ñu lay topp. boo wéetee ak sa bopp ak koo mën a doon xam nga ne yow mérité woo ñu lay topp. kon kenn ka tax ñu liggéey boobu, ka ko liggéey bu rëy boobu ba ñu lay topp, kooku war nga saa su ne nga dàq ak bëggam. war ngaa fexe ba melo wi nga xam ne moom la bëgg ci yow nga xam ne melo woowu mooy sàmm mbooleem teraanga ak xéewal yi nga xam ne moom la defal. sëriñ Moustapha waxoon na sëñ Moustapha Saliou, lépp lu nuy defal jëmmi sëñ bee tax. kon nag responsabilité bi ñu am ci sëriñ biit war nañ ko jël. mooy kat taalibe yi ak sëriñ si war nañoo gën a jaxasoowaat, war nañoo gën di waxtaan, war nañoo gën di jokkoo, war nañoo gën di gise, war nañoo gën a bennoo. ndax sëriñ si ci biir mbooloom taalibe yi lañu bokk, waaye ñoom la yàlla teg ci bopp wi, ñooy buntu bi, ñooy njiit yi. ka ca bopp ba nag muy Cheikh Mouhamadou Mountakha. boo seetloo diggante bi yàlla dogalee mu moom Touba ak léegi, lu mu war a def na ko, lu mu war a wax na ko, fu mu war a dem na fa, lu mu war a samp na ko, lu mu war a taxawee na ko. tey li tax ma gën a sawar jaajëfal Ousmane Sonko mooy d'abord Serigne Mountakha kenn du ko gedd, kenn du ko joxar bi, kenn du jàpp ne daa nekkal diw bàyyi ma. ñépp la fi nekkal. il est au-dessus de la mêlée. yéen fexe leen ba képp koy wax ne sëñ Mountakha sama sëñ Mountakha la it, yéen bu leen ci kenn jiitu, bu leen ci kenn man. lu mu ne ca ak moom, lu mu bëgg ànd ca ak moom, lu mu wax d'accord ca ak moom. bu la kenn xoqatal wala nga jàpp ne kii kat moom daa fexe ba sama digganteeg sëñ bi lëj wala yooyu. déedéet, yooyu amul. ba ma fi gënee di gone nekk ak sëñ Béthio, ñu nekk kër sëñ Saliou, xam naa ne diw AFP la bokkoon, diw PDS la bokkoon, diw Abdou Diouf la àndaloon, te terewul sëñ Saliou mi leen bokk jaboote ñépp ku ci ne xam na ka nga faral, ba bu la naan la, bu koy tudd sax danaan la diw sa waay ji. waaye terewul moom sëñ Saliou mbooleem kuy ñëw, booy ñëwit ña ngay àndal aw nitam da cay ne. kilifa gu mag gi nga xam ne aw nitam dañuy ne ci képp kuy ñëw ci moom, kooku du far. rikk waaye képp koo xam ne yaa ngi ci kujjeg politique bi wala nga ne ci nguur gi, loo mën a jàpp sa xel lu dul sëñ Mountakha ñépp la fi nekkal, xamal ne yaa ngi ci njuumte. loolu parenthèse la bu mu bëgg ñépp xam ne sëñ bi weesu na fu muy farfarloo, weesu na fu muy boddee kenn wala fu muy tëjalee kenn ay buntam wala fu muy wonee kenn ginnaaw. sëriñ bi mooy sëriñu ñépp, moo yërëm ñépp, moo ànd ak ñépp, moo yéene ñépp tawféex, moo yéene ñépp jàmm, te ci yoon rekk lay dox. jëfam yépp lu wér la, waxam yépp lu wér la. kon nañ ko gën a wagar, nañ ko gën a wormaal, nañu fexe ba am ngor ak fit bu toll ni képp ku jóg, moo xam nit ku nekk ci sa biir parti sax bëgg a laal sëñ Mountakha wala mu tudd ko, mais phagocyté leen ko, mais dammate leen ko, yàq leen ko, ndax da leen di yàqal. bu kenn fexe ba ñu jàpp ne parti sàngam wala mbooloo sàngam ñooy dal ci kaw kilifa yi ak di leen saaga, ndax léegi ñépp ay wax safaan, ñépp ay wax safaan. waaye ka cay jëkk a génn, jëkk caa génne kilifa yi, kooko de yàlla dina ko defal ngëneel, dina ko defal tawféex, j'en suis sûr et certain.
loolu ñor na ma lool. te it li ma wax léegi rek baatub yaakaar boobu baat bu war a dellusi ci réew mi la. bari na foo xam ne jàpp nañ ne dafa tase te waru faa tase, jàpp nañ ne amu fa te ma nga fa. ñu bari dañuy wax naan kër sëñ Touba yaakaar ju tas miinu ko, xamu ko sax. yaakaar ju tas bu doon jëmm boo ko yebalee kër sëñ Touba day gëlëm, fu ne mën na faa dugg ba mu des kër sëñ Touba. kon nag na taalibe yi aussi gën a dëgëral seen pas-pas, gën a am taxawaay, gën a jàpp sëñ Touba. yënguy àddina nag dafay firndeel ak yaakaar da koy dëgëral. yëngu àddina dafay firndeel ak yaakaar da koy dëgëral. ndax képp koo xam ne jàpp nga ne mën naa defar réew mi, bu ko yoree dana ko defar, kooku sañ ngaa ànd ak moom ànd bu wóor, sañ ngaa wane ne moom nga àndal. loolu mooy li xew tey te jaadu. li ci topp mooy li naqari te warul woon a am. ndax réew mi réewum démocratie la. ak lu mën a xew, li ñuy wax naan mbindeef yi dañuy dëggal nekkuk yàlla, mooy li xew ci démocratie. li xew ci démocratie mooy en fait opposition day dëggal ne démocratie am na. opposition bu solide, bu républicaine, bu am leader dafay dëggal démocratie. parce que nag réew mu ne am na njiit, waaye démocratie rekk ci la ñuy gisee kujje gu wér. loolu nag li ci war président de la république mooy mu koy saytu ngir mu am. réew mi dafa war a am une opposition qui ne sera pas réduite à sa plus simple expression, mais une opposition solide, républicaine, à qui on ne peut pas di xañ seeni ak seeni yelleef, mais tamit bu respecter les lois en vigueur dans ce pays-là. te loolu nag dialogue moo ko mën a indi. li ma gis, képp ku ko gis te am xel di nga xam ne ñaar rekk am. mooy nu teel a dialogue jàmm am, wala lu warul am ba noppi nuy door a dialogue. waaye dialogue mënta ñàkk. réew mi dañ ko war a waxtaane. ki ko jiite xam ne réew mii la ko ci yàlla séddoon muy ñaari mandat jël na ko ba mat sëkk. li des mooy xool nu mu génn bu rafet te rëy. mooy organiser des élections libres et démocratiques. góorgóorlu ci boppam ba am woy wu rafet, ndax liggéey na, am na bilan. li des mooy sa bilan immatériel bi ñuy wax. mooy nga góorgóorlu ba nag sa way rafet, sa der rafet, nga génn bu jekk. kay yor nguur gi ni nga ko umpalee woon ca CD Idrissa Seck ba en 2004 fii may wax ak yow nu ko raw nga ko umpalee. yàlla mooy jox réew mi ku ko soob. amul statistique, amul évidence, amul dara luy wane ne yàlla kii lay jox réew mi, ka ko soob képp la koy jox. loolu nag ku ko xam te gëm nga ko, war ngaa fexe ba rafet ci. war ngaa fexe ba rafetal ko. buur nag dina am foo xam ne bu fa tolloo day tëx. te doon buur am kilifa lu jafe la. lu jafe la doon buur ba noppi am kilifa lu jafe la. waaye am kilifa lu ko gën nekkul ci kaw suuf si. sëñ Bay Jaxate dane woon am kilifaay li am solo. soo ko amee am nga solo, soo ko amul amoo solo. ku wéeruwul yomba ba max. dangay dem ba toll foo xam ne mbooleem ñi ànd ak yow, mbooleem ñi la wër, loo song daan ko lañ lay wax. loo dugg génn ca. yaa ko man, yaa fi ëpp doole, yaa fi ne. ku ne di la wax loo xam ne saa bu duggee ci sa nopp, donte du dëgg sax sedd sa xol, ndax ab jay da lay neex. waaye loolu amul solo de.
li am solo te wér te wóor mooy réew mii réewu jàmm la. ñi fi dëkke ay nit lañ yoo xam ne jamono jii ñu toll am nañ fu ñu toll. nit ñi bari na lu leen naqari. daanaa ko junj bu yàgg di wax ne désamour bi am ci diggante Macky Sall ak sénégalais yi lu wér la. ndax ay nit ku leen yor da nga leen di yëg, da nga leen di yërëm, da nga leen di dimbali. li ci des mooy nañu xam ne mbooleem ñi mer ñi ngi ci dëkk bi. ñi daan jël gaal yi te mënatuñ jël gaal yi ndax dañuy surveiller littoral bi ñi ngi ci dëkk bi. ñi amutub xëy ñi ngi ci dëkk bi. ñi fanaanoowul ndekki suba ñi ngi ci dëkk bi. te baatub yaakaar wane na ginnaaw lu yàgg ci dëkk bi. kenn jéemu ko woo mu ñëw. kon bari na ñu jàpp ne seen yaakaar tas na. te dund boo xam ne saa boo gestoo doo gis lu leer, lépp dafay lëndëm. am na ñoo xam ne dee da leen koy gënal. moo tax bëgg naa njiitu réew mi xalaataat deltu ginnaaw, waxtaan ak boppam, diisoo ak ñi nga xam ne wóor na ko ne yàlla rek a nekk ci ñoom te am na ci dëkk bi. loolu mooy li wóor. nun politikunu ay jullit lañu di ay murit te dëkk ci dëkk bii. kuy dem banu fi, kuy ñëw fekk nu fi. te ñu ngi ci mbedd yi, ñu ngi fu ne lañuy dem, lu ne lañuy gis. waaye li wér te wóor mooy sakki say nopp diglu li sa doom yi ak sa jarbaat yi di wax ci mbedd yi. ci boo xoolee tey li xew Mbàkke te waru fa woon a xew, ci ay lacrymogène ak yuuxu, di nga xam ne nit ñi am na fu ñu toll. te diggante Tuuba ak Mbàkke bari wuñu ay nit yi jàmm lañu. kon réew mi mat naa seet de, mat naa waxtaane de, dafa jot de ñu teel a yëkkati drapeau jàmm yi. fas yéene organiser ay élections libres, transparentes et démocratiques. nit ñi kenn ku nekk jóg. boo dee candidat nga waajali sa dossier, waajali sa këyit, waajali sa programme. boo dul candidat nga tànn ka ngay àndal te lépp am ci jàmm. réew mi yàllaa yor nguur gi ci loxoom te di ko joxe. te fi mu ne nii képp ku jàpp ne à l'évidence c'est parce que yaay président bi, yaay doonaat président, nax nga sa bopp. c'est parce que doo président doo doonaat président, nax nga sa bopp. Yaawu Jaal sax mën naa jël Sénégal fii may wax yow fii 2024 bu Yaawu Jaal déposé dossier am sax mën na cee jot. yàlla rek a xam, ndax yàlla benn critère lay joxe nguur te kenn génnu ci, te mooy coobareem. waaye li ci des nag mooy ay xol ak bëgg ak barke ak xeet yooyu. loolu lépp mat naa bàyyi xel. dëkk bi ku am kàddu koo xam ne boo waxee nit ñi dégg la, war ngaa indi un discours d'apaisement. adressé ko d'abord au chef de l'État. jàmmi réew mi li ci ëpp, wax naa ko waxaat ko, ci loxoom la ne. li ëpp ci jàmmi réew mi ci loxoom la ne. moo ko war a dox wax ko mu am. loolu mooy dëgg. li ëpp ci jàmmi réew mi ci loxoom la ne. moo ko war a dox wax ko mu am. kilifa yi nag saa bu ñu waxee ak nit lañu war a wax ak moom muy waxi biir, duñu génnaat ci mbedd mi di ko wax. su gàntalee duñu génn ci mbedd mi di ko wax. kilifa yi meluñu ni man, toppuñu ci mboor mi ak mbaboor meeg réseaux sociaux yi di jubbantee ka dëngal. seen wax guddul réyul, waaye yàlla jox na leen pexe. kon nañ leen wagar. li ma gën a ñor mooy li nga xam ne moom lañu am ci réew mi te kenn mënu ko dindi, muy Cheikh Mouhamadou Mountakha.
Cheikh Mahi Ibrahim Niass, Serigne Babacar Sy Mansour ak sunu yeneen xalifa yi ñu bañ leen a jël dugal leen ci làngu kujje wala ci làngu parparloo. nañ leen wagar. lu leen war def nañ ko, lu leen war wax nañu ko. képp ku leen tudd te bokk ci parti politique balaa kenn jóg na la waa parti ba dammati ba nga mokk, na la waa parti ba wax sa bopp teel laa weer génne la ci seen bopp. bu kenn nangu ñu ne parti sangam ñooy saaga. parti bu am fulla dinañu fexe ba képp koo xam ne seen membre nga boo defee loo war ta wax ñu delloosi la à la raison. Nous avons un attachement spirituel. Le cordon ombilical qui nous lie à nos khalifes est spirituel. Il est au-delà du temporel. te kenn du fooye sa pas-pas, kenn du gaañ sa bopp. kon loolu nañu booloo ñun ñépp wagar ko te wormaal ko ba ku ko defati ñu xam ne kat yow yaa ko def individuellement wala yaa bëgg a weer sa bopp wala yaa bëgg a toroxal sa bopp. waaye ka nga wax ne moom nga àndal àndul ci lii d'accordu ci. te na chef de parti yépp jël seeni responsabilité. Les discours doivent être responsables. Les choses doivent être menées de façon correcte. képp koo xam ne am nga parti organiser ko ba lépp looy def nga teg ko dans les règles de l'art. Respecter les lois en vigueur dans ce pays. loolu kat sag lay doon ndax ku falu bëgg nga ñu respecter loi. kon na ko ñépp fonk ndax loo xam ne bu ëllëgee mën naa tàbb ci say loxo waroo caa def ak yàq. na nit ñi xam ne ak yàq kenn du ko def ci loo xam ne bu ëllëgee mën naa tàbb ci say loxo. loo xam ne yaa ngi koy xëccoo pour jot ci waroo caa defuk yàq ndax boo ko ci defee bu ëllëgee di nga ko ci fekk di nga ko bëgg a dindi mu tëla. dangay xool combien de fois bu ñu wootee à la révolte ñu indi ay post yoo xam ne Macky Sall la ko defoon en 2012 wala ay vidéo yum defoon. yàq gam ca defoon bëgg ko dindi moo ko te ticc fi mu ne nii. lu mat a bàyyi xel la. loo xam ne yaa ngi koy yóotu bëgg koo jot yaa ngi koy xëccoo bu cag yàq dee nekkit yow bu ko ca def bu ko saw nit def ndax boo ko bëggee dindi dana la të. kon il est temps de changer de discours, de respecter tout ce qui est honorable, tout ce qui est respectable, tout ce qui est vénéré dans ce pays, d'aller vers des débats argumentés. góorgóorlu am jom am ngor am fit te xam ne yàllaay joxe. loolu rekk mooy li nga xam ne moom laa bëggoon a wax. sant nag bu baax te gërëm képp koo xam ne taalube nga tey wormaal sëriñ bi di wormaal dëkkam bu tedd bi. waxuma la sax Tuubaa, Mbàkke googu stade bu jëkk ba fa nekkoon. nit ña dañoo dem ci sëñ Saaliw ne ko diggante jumaay Daaru Salaam ji ak Tuubaa ak Mbàkke am na fi barab boo xam ne nit ña dañ fay def lu yellul. mu ne leen loolu lan la ñu ne ko stade la dañ fay couper di fa yuuxu di fa tàccu. tey jii mooy jumaa ji Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou def foofu. Iba Gueye ancien maire Mbacké moo ñëw ci sëñ bi ne ko su ma gañewaatee maire bi dinaa la jox kayit yi. Iba Gueye moomu moo ñëwaat jël kayit yi defar ko jox ko Serigne Saliou te Serigne Saliou boobu da caa digg ngërëmul sëñ Touba. am na bis boo xam ne dañ fay liggéey di kuule nit ñi di yuuxu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké génn ne leen sëriñ bi de daa am lum doon saafara fii ba tax mu bëgg fee def jumaa kon dee leen wax laa ilaha illallah dee leen tudd yàlla. diggante Tuubaa ak Mbacké tudd yàlla képp fa jekk, liggéeyal yàlla képp fa jekk, jaamu yàlla képp fa jekk. kon képp ku fay ñëwati ci nitu politique jàngataatal bu baax war may dëkk boobu wagar ko. am na fa nit ñoo xam ne suñ bëggee yàlla bëgg te kenn foogewu leen ko. am na fa nit ñoo xam ne suñ gërëmee yàlla gërëm te kenn foogewu leen ko.
kon na ñépp góorgóorlu ci loolu te wormaal ko. nun day ku wormaal Touba, ku wormaal Sëriñ Touba, ku wormaal njabootu Sëriñ Touba gi, wallahi azim séqunoog yow dara lu ñaaw, lu rafet rek leen séq ak yow, lu baax rek leen séq ak yow, lu baax rek leen la yéene. noonu li nu yaakaar te bëgg ko ci Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul képp lañ ko yaakaar. xaaruñu ci kenn, wowuñ ci kenn, waxuñ ci kenn ne ko boo ko deful ñu torox. Sëriñ Touba képp lañ yaakaar. waaye nag comme ci réew mi lañ bokk te Touba barab la ci réew mi, nañ ko gën a wormaal, gën koo wagar, gën ko joxub cër. jàpp naa ne tey autorisé woon moo gën na simple fuuf. autorisé, encadré, c'est 10 000 fois plus simple que ce qu'ils ont fait. te jurul dara, jariñul dara, fajul dara. nañu autoriser, encadrer, nañu accepter le jeu de la démocratie. xam ne c'est un jeu qui marche avec 2 ponts. ñii dañuy féete fii, ñii féete fii. kon lii mooy sama wax. man sama carte jox naa ko sëñ Muntaxa, sama xol jox naa ko ko, sama bëgg jox naa ko ko, sama yéene jox naa ko ko, sama worma jox naa ko ko. man daal ku wagar sëñ Muntaxa daal man daaneel nga ma, faj nga ma, te bari naa ci morom. waaye tey li ma gis dëgg-dëgg sedd na sama xol. na ñëpp respecté loi yi, na ñëpp respecté dëkk bi, na jàmm am, na ñëpp wax jàmm te dox ko. kenn jiituwu ci Macky Sall laa wax, kenn jiituwu ko ci. il est le premier. franchement, autorisez-le, encadrez-le, accepte la critique, déglul, terewul yaay président. bu jeexee jeex na, nga dégg ancien président buñ la soxlaa ci dialogue social woola, parce que sa mission ak Sénégal mën naa bañ a yem képp ci sa 2 mandats yi. mën nga ñoo jariñ leneen, mën nga noo féete feneen. xalaat ko. bu la poste président sakk ba dootoo xalaat leneen, yàlla jeexul. te yàlla dafa bari ay façon. boo xoolee ni mu def ak yow ak Idrissa Seck, xalaat ko rek di nga xam ne sunu borom denc na lu bari loo xam ne à l'avenir mën na sedd sa xol. def nga lu baax ci réew mi, am nga bilan, wax nga ak sëñ Muntaxa wax yu rafet, seere na ci yow seere yu kawe. rafetal njort ci sa mbir, jombaleel sa bopp di xëccoo loo xam ne def nga ci 12 at. monte au-dessus de la mêlée. doy na. loolu rekk mooy sama wax, te mooy sama wax ci biir, mooy sama wax ci biti. kon ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala def jàmm ci réew mi. jàmm rekk a wóor, jàmm ci la lépp xaj, jàmm ci la séeréer mën a reeree cere def ab live. jàmm baax, jàmm moo mën a tax nit ñi jaamu yàlla. te nag wasalaamun ala man ittaba al huda. jàmm ki nekk ci yoonu njub képp moo nekk ci yoonu jàmm. asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.